welcome gars yi dal jàmm gars yi di leen ñaanal jàmm di sàkku seen ngeen ñaanal ñu jàmm yàlla ñu borom bi defal tawfeex Actu showbiz oblige chronique oblige nee naa leen man su may wax ci mbalax saa su ne damay kontaan gars yi été bee ngi ñëw artistes yi ñu ngi fël naa ñëwaat ci rappeurs yi nga xamante ni ñu ngi génne ay son di wax ci li nga xamante ni actualité bi jot a xaw Sénégal mais on va parler aujourd'hui de la reine du Jolof Balde Viviane Chidid Ndour. parfois su ndee nangu ne yàlla matériel parfois su nangu ne ren bi man la ngir bi li muy dégagé nit antanu ko danga xam wala dangay laaj. ki ñëpp di bëgg ñëw ak li nga xamante ne mooy par force mooy li Viviane Chidid wax sa café sax boo koy naan moom mooy doon sa suukar maanaam daal ak loo munti def ak loo munti wax nangu rek par force ba teel a nangu nag te waaj ay duma Viviane koo jotale yërëm naa ko ndax say wax saf na mais une très belle chanson une chanson qui annonce déjà les couleurs de l'été xam nga ni Viviane elle a l'habitude moom été buy ñëw moom wala événement buy ñëw moom noo def mu am cadeau bu mu jox fans yi mais une vidéo très bien réalisée mu nekk un clip vraiment beau comme ni mu la koy waxee saa su ne rek Viviane fait partie des artistes yu nga xamante ni elle ne déçoivent jamais moom saa bu génn lu bees rek yaa ngi gis li nga xamante ni moo benn évolution de sa musique ca kanam saa bu génnee clip rek yaa ngi gis innovation bi muy apporté par rapport ak clip bi nga xamante ni mu ngi koy jox seen i fan Viviane Chidid Ndour par force maanaam nit ki da ngay nangu li nga xamante ni moom la borom bi dogal ci doomu aadama c'est vrai que Viviane elle a sorti un clip def na vidéo elle parle en tant que Viviane mais je dis que ni man su may chronique d'une manière générale juste ko damay jël paroles yi nga xamante ni mooy paroles yi am sens ci bind bi nga xamante ni artiste bi bind na ko wala mu ngi koy wéy ñu def ci chronique ñu jàngate ci ko nekk su fa defee ku si nekk mu mën see gis boppam mën see njëriñu comme li ñuy wax rek musique moom bu yeetewul déglewul boobu la musique nañ ko xoolaat kon Viviane li mu wax ci woy bi par force maanaam nit ki dafa war a nangu ci jaamu yàlla la bokk ndax li nga xamante ne borom bi moo ko def ci doomu aadama yow nangul ko rek boo ko nangulee rek yow doo sonn saa su ne booy nangu li borom bi def ci doomu aadama rek doo sonn kon Vivi elle parle à ses détracteurs wala boog dafa am ñu muy clash comme ni ko rappeur di waxee wala boog dafa am ñu muy sànni xeer wala caravage bi dafa am ñu mu koy caw moom rek moo ñu mën a wax de toute façon par force mooy nañu nangul Viviane li nga xamante ni moom la ko yàlla may feeling bi salañ bi ndax xam ngeen Vivi moom mooy loolu donte mi ngi naan seen naturel sax bien que tam ko nangul ndax Vivi naturellement parlant elle est comme ça boo ko gisee nag da ngay foog ne dafa bëri salañ wala dafa bëri ci biir mais naturellement Vivi elle est comme ça moom suñu borom ko bindee noonu quoi en tout cas par force la wax kon par force bi nañ ci diggée ni ko doomu aadama li nga xamante ne suñu borom def na ko ci moom li nga xamante ne suñu borom may na ko moo xam talent la moo xam ci wàllum liggéey la moo xam wareef la mu ci doon nañ ko nangu mais gars yi am na reprise bu neex boo xamante ni dama ko déglu ci son bi juste à la fin mais déglu leen attentivement reprise bi fi mu rendre hommage ki nga xamante ni mooy suñu xoolal yu fu ko neex lay fale la gag ndaw ñëpp di ko béggee ñoom yu sa nduur daal fépp la ma ne nangul ko force la moo par force la bilay par force la te na nangu day yombali du man de nangu la Viviane ku la yëg kii du ma ak ku la jàngali du ma ba ko jël ko jox ko sax reprise bi ou pas mais c'est une reprise vraiment extraordinaire Viviane qui fait appel au travail Viviane muy woote ni ci liggéey dem na ba jox exemple ci ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour fu ko neex lay fële fu mu dem xale yi di ko bégee te loolu noonu yëpp liggéeyam moo ko may au delà de leneen li nga xamante ni xamee nañ ko muy aspect politique wala wareef lu mu mënti doon de toute façon bu ñuy wax liggéey référence la parce que gis nañ li nga xamante ni créé na ko ci dëkk bi en terme d'emploi leneen nag loo xamante ni leneen la loolu leneen la mais on parle de musique quoi en tout cas Viviane ñëw nag doole jox gars yi un avant-goût rek xam naa ne tabaski béegi ñëw il faut mu am gars yi lu mu joxe après su ko defee ñu maasaale ko rek jëm ak moom fa nga xamante ni mooy été bi respecté à vous gars yi maximum de partage gars yi ñu jàppale chaîne bi TikTok bi aussi ngeen jàpp ci ndax liggéey bi gën a yemb daal source de motivation la rek saa bu ngeen di abonné di partage di aimer vidéo yi respecté à vous respecté gars yi yàlla na jàmm yàgg Sénégal Viviane ñëw na ak par force lu ñu ci jàngat rek mooy doomu aadama bi lu ko yàlla def rek nangul ko sinon dina doy waar gars yi nañu nangu par force la rek keneen mënu ci leneen